كل نفس ذائقة الموت. السلام عليكم ورحمة الله. yow mbokk mi ñu ngi sàkku nga abonné te bés cloche bi ngir ngay mën di jot ci boo dee xool ci busal ka ayib andi na fa addis bu ne yonante bi daa waxoon ne ku gëm yàlla su faatoo ba dem alaxira ñam fa fekk ñu nekk di gaa yu baax ba tal ko am yërmande dañ koy teeru di ko yàkkamti koo laaj waa àdduna jëm bàyyi ko li nga xam ne rek bu kenn dee xibaaru mbégte noonu lañ koy teeroo di yàkkamti la muy wax koy door a faatu bu demee ca alaxira ñi gëm yàlla ne moom te am yërmande ba tal ko noonu lañ koy yàkkamti ko di ko teeru di ko laaj naa ko ana ña nga bàyyi gannaaw diw mu góor nu mu def diw mu jigéen nu mu def ndax diw séy na ak yu mel noonu su ko defee ñeen ñeni waaye bàyyi leen ko mu noppalu fi mu jaar léegi ci faatu geeg jaar yi daa metti bàyyi leen ko mu noppalu bu noppaloo na ngeen laaj ko mu teg ci it ne wax na fa ne ku gëm yàlla ki bu ruuxam demee asamaan ruuy way gëm ñam fa fekk dañ koy laaj ñañu xamoon ca àdduna naa ko ana diw ana diw ana diw mu ne addis ba nee na ñaar ñu gëm yàlla mën nañoo soree lool seen diggante mat doxub bisub lëm nga xam ne seen yaari jëmm yi sax mësuñoo gisante benn yoon te du tee seen yaari roo moom di tase ak a gisee mu ne ibnu abi dunya jël na ci abu lubaana mu ne ku ñuy wax Bishr ibnul Barra ba mu faatoo yaayam da ca am metti lool mu ne yonante bi Banu Salamata gii day saa yu ne am ñu ci faatu bàyyi ko àdduna jëm alaxira may laaj nag ba xam ndax ñu faatu ñi foofee ca alaxira daañu gisante ak xamanteem déet ndax kon su ma gisee kenn ci Banu Salamata mu mel ne ku jëm alaxira ma yóbbante ko ab nuyoo ne ko nuyul ma sama doom ja Bishr yonent bi ne ko waat naa ci yàlla mi nga xam ne moom sama bakkan way faatu ñu day dañuy xamante ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi ñi faatu dañuy xamante bu baax ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi noonu la ña faatu itam di xamante foofee ci alaxira foofee nag fala yaayu Bishr moomu tàmbalee bu gisatee koo xam ne defe na ne ak faatoom soreetut mu ñëw nuyu ko kooko fay ko mu ne ko soo ma jiitoo foofee ci alaxira nuyul ma Bishru sama doom ja mu ne ku faatu te fekk am doom ju ko jiitu woon ci alaxira bu demee day fekk doom joojee di ko teeru li nga xam ne rek bu amee ku tukki ci sa waa kër te nga xam ne mi ngi ñëw moom nga koy teeroo ko séentu ku am doom ju faatu mu jiitu la it noonu la lay teeroo foofee ci alaxira mu ne jële nañ ci saabit al-Bannaani mu ne ku faatu bu demee foofee ca alaxira ne ko jiitu woon di ay jegeñaaleem bokk ci waa këram dañ koy daldi wër bëgg ci moom lool moom itam mu bëgg ci ñoom lool ñi nga xam ne rek waa kër gi ci àdduna bu amee ku ca tukki bu ñu bisee moom la ñuy bëgge ci moom rek ku door a faatu dem alaxira itam noonu lay mel ci ñu ko jiitu ci mu ne addis ba nee na yonent bi daa waxoon ne faatu teewut a xam
ku faatu dana xàmmee ka koy sang xàmmee ka koy sàng xàmmee ka ko yenn di ko yóbbu xam ka koy dugal ca bàmmeelam. Abu Nuhaymin andi na foofee ci Xilya jële ca Xamr ibnu Dinaar mu ne ku faatu ruuxam day nekk ci loxol malaakam deema di xool nag nu ñu def yaramam nekkoon naka lañ koy sange naka lañ koy sànge naka lañ koy yóbboo. dañuy wax sax néew ba mu nekkee ci kaw jaat ga naa ko déggal nit ñi ni ñu lay tagge ak ni ñu waxee sang mbaax. ruu gi moom loolu lépp lay xam, jëm yaram nag moom mënul dara rek waaye du tee ruu gi moom di gis di xam.